salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum beneen yoon Seydina Ousmane moo dellusaat le grand cultivateur di wax gars yi gis nga nawet bi fii la toll gis nga gerte macha allah sax na bay mi baax na gis nga lii daanaka ay 6 hectares ba ay 7 hectares gis nga macha allah gerte gis nga naat na rafet na wax dëgg yàlla ren gouvernement bi góorgóorlu na si wàllu mbay trop rawatina engrais bi jiw bi teel naa ñëw. bëri na tamit bu njëkk a jiw ay 4 kilos 5 kilos wallahi waxuma pour sabotage li am laay wax képp kuy baykat nekk fii si commune Rane Escale xam nga ko bu njëkk laa la wax billahi wallahi taala ay ñetti kilo engrais nga doon am ak ñeenti kilo engrais maanaam daal benn saako dañ koy boolante ay juróomi nit juróom-benn nit xam nga loolu du dimbalee baykat loolu sonal baykat la mais bëgg gouvernement bi bii ñëwee ba léegi wax dëgg yàlla watalu lu ma leen waaye maa ngi réccu li tax watalu ma leen wax dëgg yàlla ñii watalu ma leen quoi wax dëgg yàlla mais nit ki loo ko ñàkk votel su bu teree maanaam lu tax dëgg bu ñëwee nga wax ko gis nga ñoom ba ñëwee man ren am naa 3 saako engrais gerte ak 3 saako gerte am 6 saako engrais mboq ak 3 saako urée ak 20 kilos mboq loolu mosuma ko am ba ma juddoo ba léegi mosuma ko dégg billahi wallahi taala tere am naa ko ñu joxe ñu ko si prix bu facile 6000 francs saako engrais bu nekk loolu wax dëgg yàlla yomb na trop gerte gi tamit yaakaar naa 200 xaw ma 10 xaw ma 205 yi yooyu noonu si la toll te gerte gi wax dëgg yàlla baax na ma am na fu ma ko jiifee mais boo xoolee wax dëgg yàlla rafet na baax na trop macha allah kon ñu ngi am kontaan bu baax a baax di ñaax gouvernement bi rek ñu gën a maam daal dimbale baykat yi xam ne ñoom bokk nañ si ñu yore Sénégal te ñu yore Sénégal boo ñu dimbale mu ngi mel yaa ngi dimbale Sénégal gis ngeen ñi ñun ay gone yi ndaw leen mais liggéey rek leen xam bay rek leen xam ku ñu dimbalee rek ñu jël ñun soxluñ ku ñu jox 1 million soxluñ ku ñu jox 2 millions nag ñuy utal jiwu jaay ñu ko nga defal ñu ko si subvention ñu ñëw jënd ko bayee suñu bopp waaw gis nga kon ñi ngi kontaan ñi ngi am contentement bu baax a baax a baax a baax